xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttaliku ndax dafa wax lu am solo dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay kon naka lay jure salafiste naka lay meññe salafiste ma wax ni moom Serigne Habib fekkante nañu ci weeru koor 2018 wala 2017 su ma jumulee fële ca boor Tivaouane Pël ci waxtaan ci weeru koor man ak tey ki nekk président de la république ñun la fa président Ousmane Sonko yónni woon ñëw tey waxtaan boobu tey kii nekk président de la république mi ngi kaala gu weex toog ci sama wet moom Serigne Habib di waxtaan ci kaw podium bi Serigne Habib mii doon wax léegi moo waxtaan ba noppi wëlbatiku bi waxtaan wi jeexee mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye ni kii toog nii kee ne borom kaala gu weex gii lu mu ñaan yàlla nangu ko Serigne Habib mën na koo fàtte mais man mi toogoon ak Diomaye keroog ba ma dem rendre compte président Ousmane Sonko mu xaaxataa ne hee sama séeréer bi sëriñ la léegi lii moo fa xew keroog waaw kooku tey moom mi yàlla def ci moom mu joxoñ ne kii lu mu ñaan yàlla nangu ko nan lay doone salafiste Ousmane Sonko jaratul leeral ndax ñépp xam nañu maam Rawaan Ngom moo ko meññ daanaka ndax ku meññ sa wéyjur meññ la waaye kooku nan lay doone salafiste tey wax yàq la woon waaye nag tubaab dafa léeb ne bu safaanu dëgg jëlee ay ascenseur dëgg escalier la jël yàkkamtiwul dina ma sa yegsi dafa mel ni dëgg googu moo yegsi tey te dinaa ci ñëw léegi ndax li tax sunu jotaay bi muy am solo jak saaw Sëriñ Habib dafa wax lu am solo dafa wax ni kon baat yooyu nañ ci bàyyi xel tubaab yee ko jël di ñu fontoo baat yu sell la salafisme baat bu sell la sharia baat bu sell la jihadisme baat bu sell la danaa ci indi rek bu mel ni Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala ci benn wëy boo xam ne wëyoon na ko ci wàllu salafisme bu ko defee loola day doy sëkk ba ñu xam ne salafisme ak soufisme ñoom ñaar benn lañu ndax dañuy wax ne as-salafiyatu hiya ittibaau manhaji nabii sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabi suñ ne salafisme mooy ñoo xam ne dañ bëgg a teg seen tànk ci gàttal fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam mook ay saxaabaam su boobaa kay jullit ñëpp ay salafiste lañ benn jullit dootul nangu ñu koy génnee ci salafisme moo tax si Ahmad Bamba waxoon ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nas xiyaaru salafi nee na boo demee ba gisatuloo ku lay mën a jàppale muslih di la defar di la wan yoon wi di teg sa tànk ci yoon wi mu ne ker bu nit ñu baax ñooñu demee ba xaw a raar ci kaw suuf nee na dawal ca la nga xam ne ca la salaf yi jàppoon salafiste yi ca lañ jàppoon demal nga jàpp ci loola mu mel dañ ko laaj ne ko waa salafiste yooyu luñ jàppoon mu ne fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi dul wafa mu ne salafisme booba mooy shariatu nabii sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñaari baat yi salafisme sharia baat yi moom la France gën a bañ tey ci kaw suuf ak li ñu tuddee jihadisme islamisme muy l'islam baat yu sell yi yëpp moom la français yi jël diaboliser ko ba yow julli bi sax bu ñu la salafiste nga am complexe ñun day ay salafiste pur et dur lañu comme nan ko waxee woon ca sunu procès ba bañ ne ay jihadiste ngeen ma ne pur et dur te bépp jullit nag buñ ko laajee ne ko ndax yow salafiste nga dafa war a wax ne waaw pur et dur pur mooy dara raxul ma lu dul salafisme moom la soufiste bi war a wax
moom la ki bëgg a jël turu salafisme jagleel ko boppam war a wax ndax loolu mooy li fi yonent bi nekkee woon sallallahu alayhi wa sallam gis nga lim ci teg sallallahu alayhi wa sallam daf ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita gis nga salaf sharia sunna daf ne bul yées mukk salafisme déedéet bul ca ëppalit mufarritan aw mufrita bu ci yées bu ci tegal neel nocc ci sunna gis nga ñoom ñii sunna lañ woote dem na bay wax ne fa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karama nee na waa salafiste yii de ñoom li ñu wax mooy njub mi nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala gërëm nee na njub moomu mooy dayab defaru waaye mooy dayab karama ji nga xam ne boo ca tegee sa tànk yow la ñuy tuddee ne yaa am karama yi nga xam ne moom la ñuy xàmmee awliyaullah dem na bi wax ne baana alhuda lii wala abgi bihi badalan wa sunnatu almustafa albaydaau takfiini kon ci gàttal lii sëñ Bamba wax fii moom la ñëpp waxaaleel na Maodo Malick si ndax boo demoon ciy téeram rahimahullahu tabaraka wa taala lii nga fay fekk waxaaleel na ma waxaaleel na bépp jullit kon baat yooyu nañ ci bàyyi xel tubaab yee ko jël di ñu fontoo baat yu sell la salafisme baat bu sell la sharia baat bu sell la jihadisme baat bu sell la kon kenn waru koo diaboliser tax ñu di ko daw sunu mag ñi yëpp ay salafiste lañu woon jëmm jooji muy imaamullahi jamonoom kiimaan yu bari da ca feeñ wa minha tuluu najmi waqta suhuurihi wa ixyaau maqtulin fa xaama mubaxtira kiimaanam yooyu dégg nañ ci ne damaa yoroon téere bi di ko jàngale ay taalibeem ci kër Cheikh Saliou Mbacké ca got wax nañ ne bi muy bëgg a feeñ biddiw bu yanji dafa am ci jamono lu war a mat at biddiw boobu mi ngi doon xibaar ne mi ngi ñëw bokk na ci ay kiimaanam daana fekk nit kuñ ne deena mu ëf ko laalale ko mbubbam mu ne bëreet dox di dem wa minha sukunu lbaari tawan li amrihi wa taalimu si jahlin fa saara mufassira bokk na ci ay kiimaanam géej gi doon na saaraan di tiilloo njaboot gi mu lem yéeréem yi di xuus ba sori ne ko yemal fii bul agseet bokk na ci ay kiimaanam ku xamul dara mu ne ko ŋaal mu jàng mu tefli ko kooka wattu alquran bay firi ak a def yëpp ilax lu bare bari la ma mujjale amin moom fa yaa laytani qabaltu turban bi jàmm la yadum imaam allahi ali asara ndax yàlla dana ma fi bàyyi ba ma mën a dem ci armeel bu tedd boobu ci jàmm laay ma foon ko ndax sama borom teral ma jërë ngeen jëf àggale sa waxtaan di ma ne Ousmane Sonko sénégalais yi war nañ ko gërëmaat ko. lu tax sëñ Saliou Ousmane Sonko sénégalais war nañ ko parce que fitam moo tax tout ce projet là finesse de Macky daanu parce que Macky li mu bëggoon gis nga terreur bi ñu doon semé nii que sénégalais yu reculer ba nit ñi ne noot mu wóor na fi nekk ni jàpp nañ leen mu ñëw ne day dem troisième mandat gis nga Sonko bakkanam bi mu joxe rayante ànd ceeg ñu ngi ci war a àndal détermination bi mu ci àndal parce que Sonko xamoon na ne gis nga mbir mi yëpp xam nga lan la woon. Le projet final c'était à terme nga ne man damay dem troisième mandat. toute cette histoire là Adji Sarr nii xool lépp xam nga pour lan la woon mater le peuple sénégalais ba mu wóor na fi nekk nii nit ñi on les a réduits comme des agneaux léegi nag mu ñëw nag daal di samp ne dafay annoncer son troisième mandat loolu moo doon wax bi Sonko daf ko teel a xam. mu jaral ko muy rayante ba pare woote peuple bi aussi à la résistance. toute cette histoire de Adji Sarr ak ay ñoom Mame Mbaye Niang yooyu yëpp ce sont des prétextes rek la c'est de pseudo prétexte kese
pour aller vers un troisième mandat loolu moo taxoon ñu doon semer la terreur là et la fin c'était quoi c'était que bu ñu demee ba mu war a fi nekk peuple bi le peuple maintenant est devenu docile mu war a amatul benn résistance su boobaa nag moom ak yeneen hommes politiques yi nga xamante ne moom ils sont en complicité avec lui avec aussi yenn juristes de mauvaise foi yi ñu taxaw daan ne maintenant wut sa benn troisième mandat wax ko fexe ba say juge constitutionnel daal di koy valider nga ñëw samp si parce que Macky loolu. déjà dans dogguma la ba ci ay jegeñaaleem oui ku ci mosoon a àddu ñu mais moom laa la wax.